yéeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf couvre-feu gi jeex keroog yokkaat nañu ci yeneen juróom-ñetti fan xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Soleil national ministre intérieur di Antoine Félix Diome moo ko wax démb ci télévision nationale Walf Quotidien nañu Ndakaaroo kees dañuy wéy di des ba léegi ci ak lëndëm fatu 21h ubbi 5h du matin yokkaat nañu ci couvre-feu bi yeneen juróom-ñetti fan tey jii ci talaata ji ca la ñu war a promulguer loi ba ñu woote woon keroog ci assemblée nationale mu soxal ay joyandi ak i coppite ci état d'urgence beeg état de siège bi lii Quotidien nañu lii état bi def mu di yokkaat couvre-feu bi def nañu lu ñu tegul fenn dogal la bu ñu jël te tegewul ci yoon illégal ak illégitime ci ñaari waat yooyee la journal bi tënkee yëf yi mu di wàllu couvre-feu gi la sine kay nee nañu président Macky Sall mi ñu doon xaar mu wax ci mujj caa wax ab administration la ca wax loo ñoom la jébalaat patas bu tànk bi ne leen régler leen ko Vox Populi mel ne ku naan ñu du neex a régler ndax ñoom ñi ko war a régler dañoo far sax juum ci seeni délai bu nuppi jàllax yi fi gouverneur yi ngir mën cee raxasu Antoine Diome nee na mu di ci Ndakaaru di ca kees couvre-feu bi dafay wéy ba talaata jii di ñëw dëkk bu ci nekk sant nañu gouverneur ba fa nekk mu seere ko gouverneur bu Ndakaaru di Alassane Sall ak Maurice Latyr Dione gouverneur bu kees ñoo ci des Le Quotidien nañu tóoni di Antoine ma nga ca prolongation ya nee na couvre-feu bi ci Ndakaaru ak ca kees dafay wéy ba talaata ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier L'Observateur nañu coow li ñaar la bu weesoo nu ñuy def ba régler mbas mi am na it beneen problème bu leen di xaar mu di ci wàllu communication ndax ñoom ñi ci état bi ni ñu communiquer ci yëf yi du noone docteur Mamadou Diouma Diallo di jàngalekat gëstukat ca université Gaston Berger bu Ndar di ko dëggal ci L'Observateur nee na kuy dëkk ci di wax nit ñi li ñu war a def baa ngay dëkkee def lu la neex fa ngay mujj moo di boo waxatee say wax kenn du ko jox benn solo si la Sénégal nee nañu moo di wax ci coronavirus bi ndax ni mu mel ci réew mi jaadootul fukki nit ak benn faatu nañu ci feebar bi démb ci réew mi nu mbas mi mel ci réew mi rekk umpul waa Daara Jolof Source mi ngi ñuy xamal ne tolluwaayu coronavirus bi ci tig-tigal googee ku ko dégg saw fit dem ne ci ay semaines yu néew rekk téeméeri nit yu manqué fukk corona nañu fa te li ëpp ci cas corona yi maanaam 70% ya seeni borom xamuñu fan la leen wopp ju toppee ay cas communautaire lañu juróom-ñeenti nit faatu nañu ci te lépp ci mbas mi la jaare ñu jaare fa dem seeti jaari sow ci L'Observateur ubbil yéenekaay bi journal bi mi ngi ñuy xamal ne étudiant bu jigéenu Sénégal boobee réeroon ci France ñeenti fan ci weeru janvier ba léegi ay mbiram amaguñ ci lu leer ne mission diplomatique ak consulaire bu Sénégal ba ca France li ñu wax moo di mënaguñoo dëggal baa ñuy weddi xibaar yi ñuy wax ci réeru jaari sow lii Quotidien nañu moom jaari sow lu wokkutub dërëm wokku ko nee nañu fa mu nekk moo fa bàyyi boppam ñoo ngi wax sax waxi naan moom xale bu jigéen bi dafa fàq la Sénégal nañu police bu France moo ko wax ñu wax ci waxtaan yu première dame bu Sénégal Marième Sall doon def démb ci télévision nationale journal Les Échos nañu guléet la moom Marième Sall ba mu déggee première dame ci réew mi ak léegi démb la masa toog di waxtaan ak presse bu Sénégal nee na li tax mu toog daanaka juróom-ñetti at kenn déggu ko moo di bëggul di wax di seeni président moom kenn falu ko boroom këram Macky Sall la ñu fal moo tax moom it mu topp ci ginnaawam def na ñëpp xamal na nit ñi nañu moytu ñuy ñëw ci ñoom naan dama leen di yóbbu ci première dame ndax mënuñu ko képp ku ma bëgg a gis yoon wi wenn la amul xàjji amul seen Soleil national nañu première dame nationale dolli na ci ne fondation Sarwi le Sénégal gi mu taxawal ñëpp la fi nekkal moytu leen ñi ñëw di leen laaj xaalis ci sama tur rawatina nag ñiy jaare ci réseaux sociaux yi man Marième Sall laajuma kenn dara laajuma benn xaalis nu ma dimbalee nit ñi lay seet rawatina ñi feebar ak ndof gi ñu ko fi doon jiiñ Source A nee nañu bi ko ci journaliste bi laajee ay ree la ko def ndax nee na ko man mii di wax ak yow sax ci nit ñi laa ko déggee Vox Populi nañu wax nañ ne moom Marième Sall du koy ñoddi ak di taaw yi ak di diisal àdduna ndax li mu jàpp te gëm ko moo di moom ñëpp a yam première dame cër la rekk bu ko yàlla jox du tee dafay génn di dem ci nit ñi bañ na ko ba fu mu dem sax dafay bëgg a créer ambiance gi soppeeku na ci biir tariixa Mbàkke Ruuxu La Tribune bind na seenub xalifa di Baaba Laabe mi tëggoo ab yonent ma nga ca kaso bu Kolda fanaan na fa guddeem gu njëkk biig